njiitu réew mi di président Macky Sall fan yi ñu génn daat nay def ab remaniement ministériel daal di samp ab gouvernement bu yees waaye nag li nga xam ne moom la ñu nemmeeku mooy yaakaar bu tas ci département bu Mbacké naam sax président Macky Sall yàgg nañoo wax ne amul benn yëg-yëg ab considération bu mu jox waa département bu Mbacké rawatina fii ci Touba waaye nag li tax yaakaar tas bokk na ci ñu bari amoon nañu yaakaar ne ci gouvernement bu yees bi dina am sax ab ministre boo xam ne dina soqi ko ci département bu Mbacké waaye nag furaas daal di xëddee na loolee tax na ñi nga xam ne ñooy jàppale Macky Sall ci département bu Mbacké rawatina fii ci Touba dañoo daal di sëngéem keroog bi nga xamante ni daat nañuy lim li sub ñi nga xam ne ñoo nekk ministre ba tey moo tax fii ci département bu Mbacké bëri na ci ay ndaw yoo xam ne dañoo mer ba futtu ñiy jàppale Macky Sall tax na sax ay réunion yoo xam ne ñoo ngi ko si amal li nga xam ne nag moom la ñuy waajal bu sottee du baax benn yoon ci Macky Sall mën nañoo wax sax ne liy raam sa ñag ba la jëm te bu fa amee kër du baax ñi koy jàppale ci département bu Mbacké rawatina fii ci Touba dañoo muñ ba sonn seen yaakaar di tas ndax li nga xam ne moom la ñu nemmeeku bëri na ci gox yi ci biir réew mi yoo xam ne am nañu ay ministre waaye nag département bu Mbacké ñoom yàgg nañoo xaar te xaar bi nag yàgg na te gisuñu dara loo xam ne président Macky Sall daan na leen koy cëral te moo ne day ñi nga xam ne ñoo koy jàppale def nañu ay jéego yu am solo ci wàllum élection ndax nag lu toll ci 67000 voix képp koo xamante ni andil na la ko kooke nag bokk na participer na ci li tax nga nekkaat ci bopp réew Sénégal li am ba des ak li nga xam ne ñëpp nemmeeku nañ ko ci Touba te di ko waxtaanee mooy am mer mu am solo mer ba futtu la waa APR def ñuy jàppale Macky Sall ñu wax ko ci kaw ak ñu ñàkk ko wax ci kaw moo ci yam bëri na ay saal yoo xamante ni boo fa toogee li ñuy waxtaanee fii ci Touba mooy président Macky Sall amul benn yëg-yëg benn considération bu mu jox ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci wàllum politique ci département bu Mbacké waaye nag wolof Njaay dafa wax ne fulla moom mooy jaay Dakar te tailleur bi ni mu la gisee rek la lay ñawale li nga xam ne moo ci am ñi koy jàppale ñoom ñoo amul fulla wala lan moo xew ba Macky Sall faalewu leen fulaalu leen te moo ne day bu ñu déggee rek ñu ne Macky Sall mu ngi ñëw Touba ñu dégg motaar yi ñoom ñëpp bu dee jigéen këf seeni kol bu dee góor lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko dem di ko tertu ak tàccu te moo ne day bu conseil des ministres ñëwee du ñu gis benn décret remaniement bu amee ba liste bi jàll ñoom ñëpp ñu daal di sëngéema